أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله بوكي يخيو ci sunu jamono ji doy gi war jéggina dayo lool te teewut bis bu nekk nga gis ba nga dégg loo mësuta foog ak foo ko fogewu dafa mel ne nit ñi xamuñu ne dafa am buur bu leen sàkk wàcce leen àdduna digal leen am lum leen dig ci jëfe ga tere leen am lum daale ci ñàkk bàyyi ga dafa mel ne nit ñi xamuñu ne kuy def lu ko neex lu mu yàgg dina dajeek lu ko naqari dafa mel ne nit ñi xamuñu ne mbugalum bàmmeel lu am la te diis na lool metti lool tar lool te ñii mooy yàlla la ko yàlla jagleel nit ñi dafa mel ne xamuñu ne yawmal qiyaam am na barab yu bare yoo xam ne faw ñu jaar fa te barab yooyu metti nañ metti woo xam ne barab boo weesu bu ne lam doon metti di nga ko fàtte ndax metti wu gën a tar wooy dund ca barab ba nga toll nit ñi dafa mel ne xamuñu ne yàlla sàkk na barab bu neex muy aljana ngir faye ko ñiy jëfe ndigalam muy aljana yu dàqalante ga nag mi ngi aju ci kenn ku ne na nga gërëm loo yàlla sàkk na tamit barab bu naqare metti lool ba jéggi dayo muy sawara muy ay sawara yu gën a mettente gën a mettelente ga nag mi ngi aju ci ni mooy yàlla yi rawante bokk yi ku mooy yàlla ba dee te tuuboo ko tuub gu sell sawara lañ lay raxase sawara lañ lay fóote wal iyaadu billah ndax àjjana kenn du fa dugg ki taq-taq bokk yi yàlla mi nu sàkk moom nu am na kàttan lool ba kenn mënalu ko dara am na sañ-sañ lool ba lu ko neex def ragalut kenn soxlaalut lenni kenn boo nekkee ci li la neex dara fekku la ca nga jàpp ne yaa ca ne xamal ne yàlla yàkkamtiwul dara wutal na la ab bu agsee mu lijjanti lépp yàlla ku ko ragalut dee la taxawagut waaye bu dee agsee di nga xam ne lim digle rekk a mat a def lim tere rekk a mat a bàyyi képp koo topp nag mu di la moyloo yàlla walla alali àdduna walla daraje àdduna tax laa mooy yàlla boo faatoo ñoom ngay gën a bañ te amu ci lenn walla kenn ci yooyu ku lay wallu booy layoog sa borom ëllëg yawmal qiyaam yàlla dooleem kàttanam man-manam sañ-sañam lenn ci yooyu amul yemukaay ba tax na kenn mënu ko forcer ci lenn kenn mënu koo def loolu mu bëggut te nañu bàyyi xel ne lu mu wax def ko moom sunu borom subhanahu wa taala lu mu wax rek def ko mbokk yi kon noo ngi dénk sunu bopp te di leen dénk yéen tamit nu ragal yàlla nanu ragal yàlla ci sunuy jëf ak sunuy wax ragal yàlla mooy ndey lépp lu baax ñàkk ragal yàlla nag mooy ndey lépp lu bon ku ragalul yàlla sofaan bu ne mën nga koo def ndax danga dul bàyyi xel yàlla ku dul bàyyi xel yàlla nag lu la neex defal waaye bisa ngi ñëw yàlla fàttali la boppam te bu boobaa rëcc du la jariñ dara bokk yi yàlla digal nanu nu ragal ko nam ko digale woon ñañu jiitu woon
ما وقت القرآن الكريم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. digal na nit ñépp tamit maasale ñépp ñu ragal ko. yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxida. digal na mboolem jullit yi ñu ragal ko. yaa ayuha alladina aamanu ittaqu allaha. wax na faneen tamit ne yéen jullit yi ragal leen yàlla dëggi dëggi ragal. yaa ayuha alladina aamanu ittaqu allaha xaqa tuqaatihi. mbokk yi, sunu boroom digal nañu ñu ragal ko ay yooni yoon ci biir téereem bu tedd bii di alquraanu karim. mënuñoo indi lépp ngir bañ a guddal. mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit daana dénkaane saa su ne ragal yàlla te di ci soññe. abu dhar radiyallahu taala anhu nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da koo dénk ne ko ittaqillaha xaytuma kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasanin. foo man di nekk na nga ragal yàlla. foo fi defee rëcc na nga dal di def jëf ju rafet taftal ca. jëf ju rafet jooju day far ci rëcc yooyu. te nit ñi na ngay jikkowoo jikko yu rafet jëme ci ñoom. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon dafa digal abu dhar radiyallahu anhu digalaa leenu ñun jullit yépp ñu ragal yàlla te di ko bàyyi xel ci sunuy jëf ak sunuy wax fépp fu nu mën a nekk ak ci lépp lu nu mën a nekk. mu digal nu tamit ne fu ñu fi juumee ba defub safaan nanu ragal yàlla te xalaat ci sunu jëf jooju te daldi gaaw fa saasa def lu koy gërëmloo moom sunu borom subhanahu wa taala ngir mu faral nu sunu bàkkaar boobu. mooy li yàlla wax ci alquraanul karim inna alxasanaati yudhibna sayi'aat. jëf yu rafet yi dañuy far jëf yu ñaaw yi. mu digal nu tamit moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boobu ñu ragal yàlla ci nitam ñi ci di jëflanteeg ñoom ci ay teggin yu mat sëkk amul xejj ak seen, di góor di jigéen, di mag di ndaw, muy ko am walla ku ñàkk. xadis boobu kon manees na ci dégge ne boo ragalee yàlla di nga bàyyi xel yàlla sa digg ak moom, di nga bàyyi xel yàlla sa digg ak mbindeefam yi. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.